بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمدك الجميل. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga julli maa ngi lay ñaan nga sëlmal maa ngi lay ñaan nga barkeel wala yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal dolli mucc ak barke ci sunu sang sunu kilifa sunu wasila ci yow te mooy muhammadikal jamil. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. nee na tagg yonent bi nga xam ne mooy al muntaxa mooy ki yàlla tànn tagg ko daal ab yóbbal la bu jëm ci néegub yàlla ba yàlla may xéwal kon tagg yonent bi ab yóbbal la ci ko jëm màkk. حب النبي للإله صوره زاد إلى المدينة المنورة. nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam ab yóbbal la ci ku jëm madinatul munawwara allahu akbar mu tàmbali nag di tagg yonent bi. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا علاه. Muhammadu yàlla na yàlla julli ci moom sëlmal ci moom ak kawam fees na ñeel ñu. محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مغنية. nee na Muhammad càppaaculi la kenn la koo xam ni wecc na ñaar kawe na sax mbooloo. درجة المختار حب المرسل بها اعتلاء درجات الرسل. nee na darajay Muhammad mi yàlla tànn fa yàlla mi yónni yonent yi darajaam ci moom la yonent yi seen daraja kawe moo tax mu ne. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. mboolem prophète wala ku yàlla yónni ñoom ku yàlla di ak ki yàlla yónni ñoom ñëpp dañuy nekk ci sama ginnaaw wasila man Sëñ Tuubaa sama ginnaaw sëriñ kon mooy ki ñuy topp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. أحمدنا الماحي محا ما ساء ولسوانا ساق من أساء. mooy almaahi mooy ki far kéefër mooy ki far bàkkaar far na lépp lu ñaaw te képp kuy ñaawal dàq na la màgg na la nga jëm ci keneen ku man. بأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. Ahmad mii nga xam ne moom la yàlla tànn am na loo xam ne kenn mësu ko am te kenn du ko am ba faaw. جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افترائي. taaru yonent bi day moom loo xolub ki ko gis yonent bi boo ko gisee rek taaram bi da lay frappé soo jëflanteeg moom taarub jukkoom bi frappé la day dem ba moom sa xol. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلاما. moo nu indil imaan moo nu indil islaam ak ihsaan gi gën a rafet moo tax kenn du ñu yedd ku nekk ci imaan nekk ci islaam nekk ci ihsaan kenn du la yedd. يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة. gis nga yasurruhu da ko def fi'il mudaari ad-daallatu ala dawaam wal istimraar waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne wala at mu jot sama bind day bégloo yonent bi éternellement ak yul sama bind nag ci ay liggéey yu rafet yu ma jëmale ci moom. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى. amul sikki sàkka ci ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbbuwul ci ne ab yóbbal la jëm ca kii bëgg a dem ca baytullahi haram waaye baytullahi haram ab yóbbal la ci ki bëgg a dem ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy fa mu tëdd ci almadinatul munawwara. وعلى آله وصحبه وهب لحامل هذه الحروف ما يريد في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر آمين يا رب العالمين. xasida gi tagg yonent bi la waaye amaane na nag
tawxiid ju mat sëkk. واجعل هذه الأبيات زادا مبلغا يا قادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على ساكنها أفضل صلاة وأنمى تسليم. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.